asalaamaaleykum wa rahmatullah jenn soxnaa ngi nii ju baax lool sàmmoon boppam ci ndawam ba yàlla dogal mu am borom kër bés bi nga xam ni mooy bés bu njëkk mu war a giseek borom këram ñu war a noos ñu am seenu béréb toog fa soxna si defar ak lekk gu baax lool tegal borom këram ci taabal ji ñu toog tiim ko war a dund nag nees tut ñu dégg kuy fëgg ci bunt bi noonu ci la borom kër gi daal di mer lool ni waaw heure bi ana kuy fëgg dinu yàqal sunug noos kii daal moom kum doon ci la soxna si jóg daal di laaj ni ko ana kuy fëgg kookay ni ko man dey waaye yàlla laaju xiif lool di sàkku ndimbal gu ma mën a dundee soxna si dellu si waat wax ko borom këram ni ko kuy sàkku ndimbal la ko xiif borom kër gi mer lool ni kii daal kuy font la rek ñuy noos mu nu yàqal sunu guddi gi xaaral mu jóg moom ci la jógee daal di xëcc waa ji dugal ko ci biir waaye nag jàpp ko dóor yu metti lool xaw na ko toroxal gémmiñ gi sax ma ngay nàcc ci la ko dàq ni ko acca jugal fii bu ma la fa gisati waa ji daal di génn dem ak xiifam ak gémmiñam guy nàcc soxna si jaaxle lool ci li xew ak li borom këram def waaye ci noonu rek mu mel ni ki borom kër gi ak ngelaw da koo dugg mu mel ne daal tooke solu na ko ca la jógee daw di yuuxu dem yoonam bàyyi soxna si ci béréb bii soxna si gën a jaaxle lool ak wéetaayam waaye nag mu def ko ak sant yàlla ak muñ te xam ni nattu la bu dal ci kawam ca noonee la toogee foofu waaye nag mu yàgg lool gisul borom kër diirub fukki at ak juróom mi ngi toog di xaar ca noonu nag yàlla dogal am jeneen góor gu baax ñëw di ko sàkku pour takk ko waaye nag soxna si d'accord ngir sëy ak kooku waaye nag borom këram gu bees gii mu am moom it guddi gi ñu war a njëkk a gisee muy guddik seenuk noos soxna si defar na lu ñu war a lekk teg ci taabal ji mook borom këram waaye ci noonu rek ñu déggaat kuy fëgg soxna si ne ana kuy fëgg waa joojee ni ko man dey waaye yàlla laa ju xiif di sàkku ndimbal soxna si nag delluwaat ci borom këram ni ko ku xiif la de nee na day sàkku ndimbal bi mu ko waxee rek borom kër gi daal di jóg yëkkati palaat bi ñu doon lekkee ni ko demal nga jox ko kii di sàkku ndimbal mu lekk bu lekkee ba regg bu desee incha allah ñu dund xëy na moom ginnaaw lii mën na ko bañ a gaaw a gisaat te ñun mën nañ koo gisaat incha allahu léegi soxna si jox ko muy lekk bi mu ko gisee rek ci la duggaat ci biir di jooy borom kër gi ni ko ana looy jooy xanaa kii dalaa wax lu la metti wala mu dóor la soxna si ni ko déedéet kay kii ma gis muy lekk nii moo nekkoon sama jëkkër ju yàgg ja lool diirub fukki at ak juróom gisuma ko ba ma takkee sunu guddi gu njëkk dañoo toog maak moom war a lekk am ku ñëwoon di sàkku ndimbal moom mu dóor ko dóor yu metti toroxal ko lool dàq ko ca noona moom la sama jëkkër daal di génn mel ne ngelaw da ko solu mu daal di daw di yuuxu dem aw yoonam bàyyi ma foofa ca laa jaaxle lool toog fukki at ak juróom gisuma ko tey jii laa koy door a tegaat bët ci noonu rek jëkkëram ju bees ji tàmbali jooy ni ko waaw guddi googee kooka di ñëwoon di yalwaan ndax xam nga ko soxna si ni ko déedéet mu ni ko kookee mooy man mii tey di sa jëkkër taxaw kon yéen samay mbokki jullit bari na lool ay nattu yu dal doomu aadama fekk ñoo ko teg seen bopp ngir seen jëflante gu ñaaw ak seeni mbokki jullit yi leen borom bi tabaraka wa taala booleel wassalaamu aleykum